asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fruit de la semaine fruit de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee semaine bu nekk dina am benn fruit boo xam ne day am ci réew mi ñu waxtaan ci fruit bi sax am na jamono xam ne daaw sax ci réew mi léegi day sax ci réew mi sax am na fi ay tool yu am day fële ci kaw la gis naa muy tàndarma professeur tàndarma lañ bëgg a xam maanaam njariñam ci wér-gi-yaram. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar. tàndarma nag Pape comme ni nga ko waxee dafa nekk garab goo xam ne parfois damay dox sax man di ci xalaat lu bëree bëri. donc baax na ci cœur muy affaire xol tàndarma baax na ci affaire système nerveux baax na ci affaire équilibre ak deret ak yëpp daal maanaam daal plante fruit mystique la war a nekk daal lañ koy laa ko waxee dañuy faral di wax ni recherche kat yi dañuy wax ni c'est un aliment complet. c'est un aliment complet waaw yow la yaa boo dem am na ci document yoo xamante ni dañ c'est un aliment complet ou bien un médicament c'est un médicament waxtuñ léegi waxtuñuy fruit la waxatuñ ni kii la plante la mais dañ naan c'est un médicament donc gis nga donc yooyu yëpp da koy indi bu fekkee nag da ngay lekk juróom-ñaari tàndarma ci recherche am na benn docteur bu ko trouvé juróom-ñaari tàndarma ci petit déjeuner maanaam ci ndékki booy ndékki wala bala ngay lekk dara lekk juróom-ñaari tàndarma nee na affaire sorcellerie ay njabar yooyu yëpp yàlla mën na ko dimbali ba du la jàpp wala du la sonal 7 tàndarma par jour. non jar naa def Sénégal ñi xam ne loolu rek waaw jabar rek lañ mu ngi noonu ba dafay bari nag dafay bari quoi 7 tàndarma par jour. bu fekkee da nga koy jël lu bari tamit baax na contre le cancer baax na ci ñi nga xam dañuy am cancer wala amaguñu cancer suñ koy jël lu bari tàndarma yàlla mën na leen a musal ci cancer. su fekkee day am constipation maanaam di seere booy jël tàndarma ju bari tamit yàlla mën na la dimbali ba tàndarma jo ba constipation boobu dootu la sonal. bu fekkee rek da ngay jël kii tàndarma bi nga jël xoox yi ñuy sànni nag laa wax nga saaf ko boo ko saafee nga dëbb ko def ko comme café di ko jël comme café bëpp empoisonnement boo xam ne da nga ko lekkoon exemple li ñuy wax empoisonnement maanaam poison bu nekk si biir yaram daf koy dindi. xoox tàndarma waaw xoox bi ñuy sànni. waaw koor gi dina bëri moom. xoox tàndarma nga jël ko xoox yi torréfier ko maanaam saaf ko boo ko saafee nga wal ko mu nekk comme café daal nga di ko utiliser comme ni ñuy utiliser café bu la neexee sax suukar ko bépp empoisonnement bu nekk sa yaram da koy dindi. même bu fekkee kii yi nga daan nooyi sax même bu fekkee nit ki day nooyi ay peinture rek ay diluant yooyu sax bu fekkee loolu daf koy jël bu yàggee daf koy dindi. donc bu fekkee nit ki dafa amee hypertension artérielle tension buy yéeg moom it su jëlee kii boobu tàndarma baax na ci moom. bu fekkee dafa amee rhumatisme tamit muy jëlee tàndarma bu bari baax na ci moom tàndarma. bu fekkee nit ki day amee douleur thoracique maanaam ay biir buy metti daal maanaam chaque jour mu jël juróom-ñaari tàndarma boole juróom-ñaari siddéem doom bi mu jël ci juróom-ñaar ak lu mel ne juróom-ñaari raisin loolu lay jël nag baxal ko da koy togg maanaam su ko jëlee noonu tàndarma bi ak siddéem bi ak raisin bi daf koy togg ndox ci 1 litre d'eau ba mu pare mu di ko naan ndox bi rek lay naan bu boobaa léegi loolu bu ko jël nag en général day bu dee douleur thoracique day deñ. léegi bu fekkee ku amee asthme la exemple moom bu jëlee benn tasse miel de dette xam nga nag ñun foofu la ñu tubaab bi rawee lem boo xam ne lemu tàndarma la moom boo koy jël quotidiennement mën na dem ba asthme boobu da koy dindi. bu fekkee tamit ci wàllu ngóora impuissance sexuelle li ñuy wax la vitalité boo amee juróom-ñaari kii tàndarma en général boole ko ak kii nenu ginaar ordinaire quoi jaune bi nga jël ko def ko genre omelette noonu boole leen di ko jël moom bu yàggee dina deñ impuissance sexuelle bi dina deñ. waaye du nekk nen yi ñuy jaay ci non nenu ordinaire ginaar ordinaire ginaar waaw poulet du pays lañ koy xaw ma defe na donc dina deñ so boo ko defee nag da ngay wutaale toujours boo amee kaasu jus de carotte wala demi verre di ko naanaale donc moom mooy ànd ak traitement bi quoi
su ko defee moom mën na dem ba vitalité bi dina ñëwaat carrément am dañu am impuissance sexuelle wala bu ñu amee maladie cardiaque aussi dina ko traité waale kii boobu su fekkee tamit mën nga jël nu mu tuddati tàndarma darkase waaw darkase xoox boobu ñuy jaay yooyu mooy yooyu ñuy jaay saal bi darkase bi ñuy jaay soo koy jël di ko boole tàndarma di ko lekk aussi day yokk aphrodisiaque day dem ba yokk wàllu ngóora ci wàllu sëy ndaamaraas sa tàndarma ñam naa ko nag essayé ko bi dafa neex nag non dafa neex nag boo ko jëlee boole ko tàndarma macha allah yaa ko ma ngoog donc dafa baax ci li ñuy wax l'impuissance sexuelle yooyu di ko jël parfois day baax bu fekkee tamit am nga vertige maanaam di miir parfois di jël lu toll ak juróom-ñaari tàndarma chaque jour nga di ko lekk ba pendant 7 jours une semaine mën na dindi miir boobu tamit mën na ko wàññi bu baax a baax bu fekkente ni tamit comme li ñu waxoon kii bi nu mu traité xooxu tàndarma ji moom boo ko jëlee aussi def ko comme café su la neexee comme ni ñu ko waxee woon sànq rek maanaam jël ko dëbb ko weer ko di ko utiliser comme café moom it baax na ci diabète tàndarma kese di ko jël en état de grossesse pour ñu bañ la césarienne loolu rek doy na foofu laa ko loolu waaw te loolu bu ñu ko waxee c'est-à-dire lu ñu avéré la lu ñu am ay preuve la lu ñu jox ay nit lañ maanaam nee naa la am na koo xam ne wax nañ ko fekk programmé woon nañ ko bi mu nekkee en état pour accoucher dañ koy césarienne dañ koy opérer sax lañu waxoon moom ci histoire yi ñu nettali si yonent yi yonent yàlla Isa alayhi salaam yaayam xam nga nee nañ am na benn instant boobu yonent yàlla Isa alayhi salaam gënagul àdduna moom benn instant moom yaayam mi ngi sentir ne daal am na lu muy sentir moom ci affaire yonent la ñuy wax day dox xam yenn terme ñu comprendre dafa wéeru ci tàndar bi ñu ne ko kiiwal tàndar pour mu gisam tàndar voilà tàndar après am tàndar ay wadd gësamee tàndar ay wadd mu doo ko këdd quoi doo mu wadd mu jël si lekk après affaire bi doo ko facilité comme ni ngay waxee loolu lu am solo mooy dégg ñu koy nettali si ñuy nettali xista yonent yàlla dañ koy nettali voilà mais dafa bëri njëriñ tàndarma Pape dafa bëri njëriñ jërëjëf professeur jërëjëf macha allah